waa mbokk waa Yëmbal yëpp maa ngi leen di siyaar ñoom ñëpp kenn ku ne sa tur ak sa sant di leen jaajëfal ci ndox mi ndax kenn ku ne sonn nga ci dëkkandoo bu ne yaa ngi ci woon kenn bàyyi wuñu ginnaaw di sant nag sunu borom sant Cheikh moom sëñ Fallou Mbacké ndax ñu amuñu kenn ku dul Seexul Xadim lu fi dal rek sëñ Bamba tax Bara Gaye nag ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar yaa koo àndal waaye Bara ñu dañoo am naqar woo xam ne ci sunu xol bi la ne ndax Bara bëgg goo gis yéeg a koy fay Bara keroog bi ngay woote fii muy xale di mag di ndaw di góor di jigéen ñëpp la wooteel ngir leen bëgg la fonk la nawloo la teg la place delloo la sa njëkkal kon Bara fii kuy bañ Bara Gaye yewawul ci askan wi fii Yëmbal gi ñu ne yewawul fii ñëpp a bëgg Bara ndax lañ jom fulla ngor waaye nag Bara buñ la bëggee dañoo war a yëg nag ngay moolum géej yëg gi mooy lan bu ñu newee ci biir ndox mi nga déplacé wu ñëw xool ñu ba xam ci lu ñu ne ci lu ñu fanaan wala ci ñu yendu ndax massa xëy na du faj waaye seddal na ab xol kon Bara dañoo bëgg nga yëg ñu safoo ñu faala ñu dañuy génn nag ndax lu tax ku la defal teraanga jaajëf rek moo ci war ñuy génn gi mooy école day ubbi te xale yi dañuy jàng muy sama doom ak doomi Kayeen ak doomi Masamba ak doomi Mademba ñëppay jàng ndax xale yooyu ëllëg moom mooy suñu yaakaar ñoom la ñuy yaakaar ginnaaw yàlla suñu borom bi man sama kër yónnee nga fa ay ndaw ñëw nañ fa filmé nañ ko wow na ko maa jënd omo ak ordre sévère raxas sama kër ba mu set bicc man avant ngeen di wax man damay dellu ndax kenn ku ne boo xañoon sa kër ngay yeewoo ndax mooy sutura waaye lii ndox mi yàlla moo ko fi indi suñu borom moo ko fi indi dëgg la moo ko mën a saafara waaye ndimbal am na ci dañoo bëgg Bara nga faale ñu yëg ñu xam ñooy kan ni ñu la fonke ni ñu la faalee nga fonk ñu noonu faale ñu noonu loolu ñu soxla Bara loolu mooy sunu naqar woo xam ne moo na ci ñun nañu ci sunuy xol guddi ak bëccëg bu ñuy attaay moom la ñuy waxtaane bu ñuy añ moom la ñuy waxtaane ngir lan dañoo am ndox te Bara taxawoo fi ndax lan Bara dañ laa bëgg nit ki bu la bëggee danga koy yëg safoo ko faale ko xam mooy kan delloo ko cëram préfet tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant ndax nag ki la dugal ci école yaag Bara Gaye yéen a ko bokk ndax yéen a ko bokk toog waxtaane ko kon dañ lay sant rek préfet dañ lay sant ñun duñu xëccoo ak yow dara ndax dañ ñoo dugal ci sa aranga kon bu ñuy génn nañ la delloo ci sa aranga njëkk ak sa aranga dañ la koy delloo ci kattanu yàlla li ñu metti mooy kenn ku ne xëy na doole yamul de ñii am nañu moyen pour dellu am na ñoo xam ne amuñu moyen pour dellu bi mooy seen kër am na ndox bu ñu sañoon dañuy may suuf ñu sëkk suñu kër yi xëy na kenn ku ne mënoo koo gàddul dépasse waaye mën nga koo dimbale ci loo xam ne mën na cee dem bu demee kër mën caa toog noppal ndax kenn ku ne sa yaram day métti ndax ngaccum ndox moo ñu jàpp ñun loolu la ñu bëgg kuñ ko dimbali lu ñu dundal suñu njaboot xëy na lépp mënuñu ko waaye mën nañoo am luñ ci saafara loolu la ñuy ñaan ñu dimbalee ñu ko ngir jëm si naa mu xam ne lu ñu bëgg. préfet man fekkuma fi dafa fekk ma génn dem Dakar bi may ñëw laa ñëw ma da ajeeg yéen waaye ci li ma dégg ci seen wax nee na mbedd mën a sëkk waaye mënul sëkkal kenn këram am ma ci droit yaa ngi dégg dañoo bëgg ñu génn ci njëkk ak teraanga ni ñu digge woon ci njëkk nañu génnewaat ci njëkk ndax xale yi ñuy jàng man loolu nangu naa ko dama ne woon tey su ma ñëwee samay doom nañu roñ samay bagage ma delluwaat sama kër xaar fa yàlla xaar fa Sëriñ Tuubaa yaa ngi dégg fi may wax ak yow damaa yor ma alaat de sama doom dafa feebar juróom-ñaari weer mi ngi tëdd ba dugg juróom-ñetti ati weer may dugg daw diggante hôpital Dantec ak Fann damay dem bëtt ordonnance waaye yàlla sunu borom laa ko diis ak sëñ Fallu man lu ma am Seexul Xadim la man sëñ Falloo ma yor parce que sëñ Fallu xanaa génn nag njëkk a teraanga rek nag ñuy génn moom ñuy génn ci njëkk a teraanga delloo ko école am ci teraanga waaye nag bu ñu sañoon nit Bara nañu dimbali Bara nañu jàppale te yàlla tax xam ne fii ñi ko bëgg rek moo fi nekk Bara ñun xooluñu ndax Bara defante nañu am na ñoo xam dañ ñoo meree ndax Bara kon Bara bu ñu ko yëgee dañu delloo suñu njukkal Bara yëguñu ndax bi ñu taal ba tey ñëw fi yónnee na fi Bara booba day tegu fi tànkam nag sëñ bi dëgg neexul booba tey ñëw fi tegu fi tànkam xëy na nag démb yónnee na fi lu jóge ci moom loolu ci Bara la jóge te xam naa bu ko yónni woon du ñëw mu ñëw dugg ci kër yi seet waaye ñu ñoo bëgg Bara wàcc ci terrain bi ñëw xool ñu gëstu ñu xam ci li ñu fanaan xam ci li ñu yendu kuy ñaan ndimbal dangaa bëgg mu gaaw ndax xamoo ndax lu mu fanaane xamoo alla yendoo am déet waaw man loolu lañ soxla
kaddu yi may jeexal mooy comme li ma la waxoon sànq rek dañ génn waaye ndimbal lañu soxla ndimbal gi nag du force leen di neex rek ñu mën ñu dimbali ngir jëm Seydina Muhammad ndax fii réew mi toll ku ne xam na ko réew mi metti na dund bi metti na jafe na metti na am na ñoo xam ne ñuy xëy barke Alaaji Fàllu Mbàkke pour ñu teg cin beneen affaire la barke Seexul Xadim pour ñu teg cin bala ñu koo teg dañuy dugg di génn 100 francs fukki dërëm génn ñu baax ñi may ay ceeb ay kilo ceeb ay walaat diw ñu doo ko taal metti na kenn ko bos ñu ne kay làmb sa poos faj sa soxla waaye suñu borom moo may ñi xañ ñi te kuy def lu baax danga ko dawal ci sa biir bàmmel lu waay def ci lu baax danga ko dawal ci sa biir bàmmel ndax àddina wayut te kenn mënut yàlla rek a mën waaw kay